saa yoo namee dëggi cafka Café Touba liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna lahu jami'ul khalqi wal amri bila tanazu'in wala khilafin musyala bismillah dëgg amul morom minhu bijahil mustafa al-muqarrabi arum khayra amalin Boustan Sa Karam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Boustan TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki kër gi mbokki taalibe ñi leen nuyu di leen siyaar te di leen baalu xaq te di leen baal xaq te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim mel ni suñ bundi bu mujj ba ñu ngi yemoon ci alam taalam anna allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nadir wala nashir am foofu la ñu yemoon tey ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi tàmbalee ci am turiduuna an tasalu rasulakum kama su'ila musa min qabl wa man yatabaddalil kufra bil iman faqad dalla sawa as-sabil kon ci lan mujj yoon a jàng laay ji suñ boroom da ci wax ni ñoom xanaa xamul ni yàlla kat moom lépp lu nekk ci kaw asamaan moo ko yilif lépp lu nekk ci kaw suuf tamit moo ko yilif te ñoom yéefari kat bu ëllëgee yowmal xiyaam amul kenn koo xam ne mën na leen faa dimbali ku dul yàlla amul kenn koo xam te mooy méngoo seen mbir ku dul suñu borom subhanahu wa taala mu ne am bi maanaa bal bàyyi loolu kay tur yi doona danoo namm ñoom waa Quraysh an tasalu ci ñuy laaj rasulukum seen ndaw li te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kama ila mu rakkabal ko mooy kama ila Muusa comme ni nga xamee ni noonu la niti Muusa yi laaji woon Muusa min qabli ci lu njëkk mu ni bàyyi loolu kay ñoom waa Quraysh dañoo bëgg a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay laaj comme ni nga xamee ni nit Muusaa yi noonu ko doon defee waaw ba nga xamee ni dikkal na leen mooy kan rayoon seen mbokk moomee ñuy laaj nan la nagu mel couleur baat ñaata at la am góor lay doon wala jigéen waaw comme xeeti laaj yu mel noonu yépp rek mu ni nit yi waa Quraysh nag dafa mel ni comme laaj yooyu leen bëgg a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye suñ borom ni waman képp koo xam ni yatabaddalil kufra dafa weccee ak kéefër bil imaani ci gëm yàlla mu ni faqad dalla sànku na sawa as-sabili diggu yoonu njub suñ borom subhaanahu wa taala nag nee na képp koo xam ni dafa weccee imaan mooy gëm yàlla da ko weccee ak yéefër nee na kookakat sànku ne diggu yoonu njub mooy kon moom nekkul ci yoonu ihdina siraatal mustaqim waaw moom dafa jël yoonu boppam li gaa yi naan dingaa jël sa yoonu bopp jël ñàll wi kon yow xamal ni yoonu njub moom bokkutoo ci waaw képp koo xam daal weddi nga suñu borom subhanahu wa taala yow moom bokkutoo ci ñu jub ñi waaw ak daraja boo mën a am ci àdduna nag yow moom bokkutoo ci ñu jub ñi moo tax mu ne am bàyyi loolu kay turi doona danoo namm an tasaloo ci nu laaj rasulukum seen yonent bi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kama soyle ni ko laajee foon Muusa min qablu ci lu njëkk mu ni waman yatabaddali képp koo xam ni nag weccee na alkufra kéefër bil imaani ci ngëm yàlla mu ni faqad dalla sànku na sawa as-sabili digg yoonu njub mu ni wadda ngéeji woon na kasiiru ñu bari min ahli kitaab ci ñun téere yi mooy ñi ñu joxoon téere mooy law yurudduunakum buñ leen mënoon a delloo min baadi imaanikum ci ginnaaw bi nga xamee ni gëm ngeen yàlla kuffaaran ngeen di ay kéefar xasadan ngir kañaan képp min hindi anfusihim bu nekk seen bopp min baadi maa ci ginnaaw bi nga xamee nag tabayyana leer na naññ lahum ñee leen alxaqu dëgg
mu ne ñu ëpp ci waa Xuraysh mooy ci yéefari Màkka yi ngéeju woon nan lool bëgg jullit ñi ñu delloowaat jullit ñi ci ak yéefar mu ni ci misaal ñoom daal buñ sañoon jullit ñi delluwaat doon ay yéefar comme ñoom. loolu nag dañ koy def ngir keñaan rek ak soxar goo xam ne moo nekk ci ñoom waaw waaye bu ñu koy def xam na ni ñoom xam na ni jullit ñi li nekk mooy li gën a jub waaye nag ñoom dañ koy def rek ngir soxar ak keñaan goo xam ni moom la làmboo. moo tax mu ni wadd ngéeju woon na kasiru ñu bari min ahli kitaab ci ñu téeri ñuy wax naan la wéru dookum aka neexoon ñu mën leen a delloo ñu baax di imaan ak ginnaaw ba nga xamee ni gëm nañ yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kuffaar ñu ay kéefar waaye nag loolu lañ koy def xasadan ngir keñaan min ànd fu si mu nekk seen bopp ñu baax di maa ci ginnaaw bi nga xamee ni tabayyana leer na naññ luhum ñeel leen alxaq dëgg waaye suñu borom digal yéen na ko faafu jéggaleen wasfaxu te nga jéllale waaw mooy jéggale goo xam ne nga koy jéggal ba noo fàtte ko mooy faafu wasfaxu mu ne xattaa yatee ba dikkee allahu yàlla bi amrihi ci mbiram kon nag yow jéggale te nga jéllale rek bàyyi leen ak yàlla ba yàlla dogal ci ñoom ndax inna allah naka buur yàlla xadirun aji am kàttan na ala kulli shay'in ci lépp lu mu mën di doon. yàlla su borom nee na wa aqimu salaat ni ngeen taxawal julli wa aatu sakaata te ngeen joxe asaka yomb na lool waaw ndax 1 million bu nekk 25 000 nga ciy joxe asaka mu ni wamaa lépp loo xam ne nag tuqaddimu jiital ngeen ko li anfusikum yéen seen bopp min xayrin moo ko war a nekk mu ne min xayrin laalo moom yiw la tajidu da ngeen fekk hu yiw woowee bu ëllëgee yawmal xiyaam moo tax mu ne tajidu da ngeen fekk hu yiw woowee indallahi fa yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ni suñu borom précisé mu ni nag na ngeen taxawal waxtu julli ba noppi di joxe asaka mu ni képp koo xam nag jëf nga jëf ju baax jiital ko njëkk ngay dee jëf nga lu baax nee na bu faatoo bu ëllëg yow nga xëyam lu baax loolee nga jëfoon nag da nga ko fekk ca suñu borom subhaanahu wa taala mu gardeel la ko waaw ba nga ñëw mu jox la ko ndax inna allah naka buur yàlla basirun aji gis la gu ajiwul ci bët bi maa yaamaluuna ci lépp li ngeen xam ne di ngeen koy jëf mu ni moom suñu borom nag ku gis mbiri jaame la waaw waaye ak gisam moom ajiwul ci bët comme ni nga xam boo dee xool li sa kanam rek ngay gis ak li sa pegg tuuti rek waaw yàlla moom lépp la gis lépp li nëbbu toog li feeñ ak li fiy leer ak fi lëndëm ak yépp ñu ngi koy gis moo tax mu ne waaqimu salaata ngeen taxawal julli wa aatu sakaata te ngeen leen asaka wama lépp loo xam ne nag tuqaddimu jiital ngeen ko li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin laala moom yiw la tajidu da ngeen fekk hu yu woowee xindallah fi yàlla inna allah naka buur yàlla bashirun aji gis la gu aji wut ci bët bi ma taamaluuna ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf mu ni waxaalu danañ wax ñoom yéefari ñoom dañuy wax naan lan yaddu xole dugg aljannata àjjana illaa man képp kaa xam ni kaana nekk na huudan di yahud aw nasaara wala nasaraan mu ni yéefari daal ñoom dañuy wax naan képp koo xam ne dangaa doon ab yahud wala am nasaraan yow du dugg àjjana waaw tel ka loolee nag amaani yoom seeni mbébét rek la waaw kon nag yow yenente bi ne leen xul wax leen ni xaatoo indi leen burhaanakum seen lay in kuntum saadiqiin neen nekk ngeen di way dëggu ndax ñoom dañ daan wax naa képp koo xam ni ab yahud nga wala am nasaraan nga doo dugg àjjana waaw suñu boroom nag wax yenente bi ne ko nee leen bu dee ñoom li ñuy wax nii dëgg la ci ñoom ne indi seeni preuve ñu xool ba xam kan moo nekk ci dëgg waaw ndaxte ñoom dañ daan werante ci seen biir waaw ñu wax naan yahud dañ yadxulul jannata illaa man kaana yahudiyan waaw kon yahud yi ñoom dañ daan wax naan nasaraan yi du dugg àjjana waxaale nasaraan naan day yadxulul jannata illaa man kaana nasraaniyan kon yahud yi dañ daan wax naan ñoom képp koo xam ne doonu ab nasaraan doonu ab yahud comme ñun rek du dugg àjjana nasaraan yi di wax tamit naan képp koo xam ne doonu ab nasaraan comme ñun rek du dugg àjjana waaw nga xam loolu nag suñu borom nee na loolu seeni mébéti bopp la rek waaw képp koo xam ne nag mën nga ci indi preuve bu leer naññ boo xam ne suñu borom du jógee décret boo xam ne suñu borom du jógee lay yu leer naññ ni képp koo xam ne ab yahud nga doon te doonoo nasaraan doo dugg àjjana wala képp koo xam ne ab nasaraan nga doon te doonoo yahud doo dugg àjjana nee na indi leen preuve yooyu waaw nga xam ne loolu ay wax yu fi yàgg la daanaka sax dafa xew ci sun tarixa yi waaw kenn ku ne day jàpp ne tarixa ba nga nekk moom ku fa bokkul rek baaxul
wala doo dugg àjjana déedéet kon yàlla mbiram xat lool waaw kon yàlla néew la lool yàlla ay mbiram dafa yaatu waaw dafa yaatu ala inna awliya allah la wax awliya jamxu la sama wàllu yi ñu méngoo ñi nga xam ne maam méngoo seeni biir yàlla dafa maye kenn ku nekk ak lam la may mais nag doo jël sa bopp rek nga àtt ci ñëpp déedéet wala nga jël lenn rek àtt ci ñëpp am na yu baax naam am na yu bon naam waaye boo jël ñëpp nga àtt ci kenn waaw comme nga xëy rek yow yoroo dara nga jàpp ne tamit ñëpp kenn yorut loolu kenn du ko def waaw moo tax mu ne waxaaloo dañ daan wax lay yeddu xolo du dugg aljannata àjjana illaa man kaana lulu kaa xame ni illaa man lulu kaa xame ni kaana nekk na huudan di ab yahud waaw aw nasaara wala sax mu nekk am nasaraan nga xam ni yahud yi dañ naan ku doonu yahud doo dugg àjjana nasaraan yi naan ku doonu nasaraan doo dugg àjjana waaw yàlla ne tilka loole nag amaa ni jihum seeni mbébét képp la waaw xul waxat yow yonent bi ne leen haatu indi leen burhaanukum seeni ray seeni lay in kuntum saariqiin ne ndéem nekk ngeen ñoo xam ne dëggu la mu ni balaa kay bàyyi loolu sax man képp koo xam ne nag aslama jébbal na wajhahu xar kanamam te mu jubli ci xolam lillaahi ñeel yàlla waxuta fekk mbir moomu moom muhsinun aji rafetal la waaw nga xam ni dangay nee na képp koo xam ne kon gëm na yàlla mooy jébbalu na mooy dugg na ci lislaam ba noppi jël xolam bi yépp jox suñu borom subhaanahu wa taala ginnaaw nag mu teg ca jëf ju rafet waaw mooy muy def lu baax ay wa huwa mu'minun musaddiqun muttabi'un li rasulullah nga xam ne ngay gëm yàlla jébbal sa bopp suñu borom subhaanahu wa taala ba noppi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ni képp koo xam ne def na loolu fa loxoo ñeel na ko ajruhu ab yoolam mooy fayam rek inda rabbihi fa boroomam mu ni wala xawfun di ragal alayhim ci ñoom wala hum te den ñoom sax yaxsanu ñuy jàq bu ëllëgi yowal xeam mu ni képp koo xam ne jébbal nga sa bopp suñu borom subhaanahu wa taala ba noppi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom nee na man maa lay fay ab yool boo xam ni bu ëllëgi yowal xeam maa la koy jox waaw te nee na sax képp ku def loolu bu ëllëgee doo jàq yowal xeam te doo fa ragal doo fa tiit dara waaw waxaalati wax na bu dee aaya boobu nag am na sababu nusul ndax dañuy wax ni abaatilu ahli kitaabi ay suddaxa kulla min fariqayn yahudu nasara anal jannata xaasan bihim wa ta'amu fi diini aaxar waaw fal yahuud ya'taqiduuna bi kufri nasara wa dalalihim waaw wa yakfuruuna bi Iisaa wa bil injil wa nasara ya'taqidu bi kufri yahudi li adami imaanihim bil masiix waaw xatta zaara kullu fariqin yataxanu fii diinil aaxir waaye sama anal jannata waqafa alayhi fa ukadibu llaahi fariqayni wa bayna anal jannata innama yafuusu biha almuminina taqiyul lasi amalu saalihaat nga xam ne kon yahudi ak nasaraani ñoom kenn ku ci nekk dafa weddi woon sa morom ñii dañoo weddi injiil ba noppi boolewaale ci nag weddi waale yonent yàlla Iisaa ñii weddi tawraat ba noppi boolewaale ci weddi waale yonent yàlla Muusaa kenn ku nekk jàpp ni daal ci li nga nekk mooy li gën moo tax mu ne waxaale te wax na al yahud yi ni lay sati déen muy nekk al nasaara nasraani ala say in ci tus waaw nekkun ci dara waaw yahud yi moom dañ daal wax naan lay nasraani nekkun ci dara li nekkul dara bàyyi leen nag ba yàlla jàpp leen waaw ñoom ñëpp leen mbugal waxaale te wax al nasaara nasraani lay sati nekkul al yahud yi ala say in ci tus ñoom it waaw ñoo nga xam ni nasaraani dañ naan yahudi nekkul ci dara li nekkul dara waaye bàyyi leen ba yàlla jàpp leen yahudi tamit di wax nasaraani naan leen yéen di ngeen nekkul dara nga xam ne kenn xamul ku nekk ci yoonu yëpp waaye nag suñu borom ni waxum te ñoom yatluunal kitaaba ñu ngi jàng téere yi ñii jàng leen injiil xam li ci ne ñii jàng leen tawreet xam li ci ne nii kasaani ka nii nag xaala la wax alladina gaa yi nga xam ni laa ya'lamuuna du xamuñu misla qawlihim kem seen wax jooje waaw mooy ñi nga xam ne xamul daal dañuy wax comme ni gaa yi di waxee rek mu ni fallaahu bur yàlla nag yaxkum aji àtt la baynahum seen diggante yawmal xiyaam bis pénc fii maa kaanu ci sababu li nga xamee ne nekkoon nan yaxtarifuuna di wuute fii ci loolee comme ni nga xamee ne moo am suñ tarixa yi ni ma ko waxee léegi rek kenn ku nekk dangaa jàpp ni yow tarixa bi nga nekk moo gën bi sa morom nekk yow gëmal bi nga nekk mais keneen lim nekk bu ko bañal yoon yëpp ci yàlla li jëm mu ngi mel ni ngay dem Touba Mbàkke rek kii jaar yoon bi kii jaar yoon bi kii jaar yoon bi ba fay nekk naa ko yow yoon bi nga jaare baaxul bàyyi ko mu jaar yàgg Touba ngeen di daj
bu ngeen fa àggee nag kenn ku ne xam ci li mu jëm mais yow kii jaar yoon bi jëm Touba kii jaar yoon bi jëm Touba kii jaar yoon bi jëm Touba nga naan ko yoon bi nga jaar jëmu Touba yow koy continuer dem rek waaw moo tax mu ni ñoom daal liñ doon wax rek mooy loolu kii naan ñun ñoo la gën ñee naan ñoo leen gën moo tax suñu borom ni kasaalika nii nag xaala lay wax alladina gaa yi nga xam ne laay xala mu xamul misla qawlihim comme seen wax jooje waaw fallaahu buur yàlla nag yaxkum dana àtte baynahum seen diggante yow ma xeam bis pénc fii maa kaanoo ci sababu li nga xam ne nekkoon nañ yaxtalifoon na di wuute fii ci loole café Touba Bagdad café gu kenn raxul ñu tànn ko ba mu set saytu ko bu baax defar ko ci anam yu sell ci barab yu dëppoo ak jamono ngir bàyyi xel wér-gu-yaram askan wi ak alam bi café Touba Bagdad fépp foo dem fekk ko fa ci biir réew mi ak bitim réew café Touba Bagdad bii moo wér te wóor